Salaam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëgg woon nan ngeen di def ba activer benn alerte ba nga xam ne képp ku laal sa téléphone day sonné. Voilà, par exemple tey si tey mën nga ko utiliser li ma lay won nii. Par exemple fekkee da ngay charger en public daa nga dem ci xew wala nga dem fenn foo xam ne ñooy mbooloo ñoo fa nekk. tey mën nga ko brancher ba pare activer alerte bi ma lay wax nga xam ne képp koo xam ne rek bëgg na koo sàcc téléphone bi day sonné ci saasi. Voilà, boobu dana leen dimbale. léegi nag pour nga télécharger ko benn application da ngay dem Play Store. léegi soo duggee Play Store nga def ne touche pas mon téléphone, ne touche pas mon téléphone, nii nga koy bindee rek ci Play Store. Voilà, léegi soo ko léegi par exemple nga jël bii nii mooy bi ne touche pas mon téléphone, gis ngeen ko logo boobu ngeen jël. man nag télécharger woon naa ko pare, yéen mën ngeen a def vidéo ba en pause pour télécharger ko. Voilà, léegi soo leen ko télécharger ngeen ubbi ko comme ni ma ko defee. Voilà, léegi fii nii day ay publicité la ngeen fermer. léegi fii nga bës prochain. voilà, léegi prochain. voilà, léegi lii publicité la, ñu xaar tuuti mu jàll après ñu fayaat ko. voilà, ñu fermer ci kaw. léegi ñu def démarrer. si li gën a am solo daal mooy même mën ngeen a bañ a def sax paramétrage. léegi da ngeen di ñëw rek fii ngeen bës ci da ngeen di ñëw rek bës ci démarrer bi pour nga xam ne même sooy chargé gis nga ci suuf alarme de chargeur. voilà et tout ça. léegi dañuy activer. léegi ñu activer ko def test. voilà, léegi xool leen bu baax instant yi def naa ko. léegi su ko nit laalee rek gis nga xaaral ma jëm koo laal. voilà, léegi xaaral ma jéem ko laal. gis ngeen mooy wane na am na nit ku laal téléphone bi. léegi mën nañ ko bës arrêté. voilà, pour ñu arrêté ko. voilà, léegi nag fii la ñuy yemali vidéo bi tey. fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen partagé ak seen gaay yi jaay ngeen jëf.